salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di ñaan yàlla mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim ñu dellu si ci waxtaan yi ñu daan ànd te muy nekk lu am njariñ xëy na ci yéen ñu dellu di ci waxtaanaat bu baax mu dellu ci xam-xamu asraar te li ci gën a yaatu nag mooy wàllum xam tabia wala sax étoile wala sarax wala heure bi étoile yi di taxaw te loolu doon lu baax ci dundu doomi aadama gi su ko xamee muy lu am njariñ ak lu mel ni léeg-léeg li saxaar yi ñu waxtaane wala léeg-léeg li ñu tuddee xam-xamu ramli bi nga xam ne dañu koy faral di tudd naam duñu ci xuus lu baree bari parce que yombu te jàngale ci internet yaakaar naa sax mënta ne waaye di ci joxe rek ay xëy na léeg-léeg li ñuy tuddee ay grande ligne ngir nit ñi mën ci yeewu dina ci am solo même ci xaatim yeeg yi ci aju yooyu yëpp lu baax la waaye nag di gën a moytuloo sama bopp bu baax di leen moytuloo yi lu jëm ci wàllu turu yàlla léeg-léeg yoo xam ne talsam la comme ñu naan kam sax nangam yu demee noonu yooyu yu mat a moytu la ndax ni mu bëree njariñ lool torop sax kay waaye noonu la bëree tamit lor kon yooyu yu mat a xam la ñu ñaan yàlla defal leen jàmm ñuy dellu siwaat nag tey ci tabia yi waaye laata loolu rek nga xam ne produit yu bari yuñ doon wax ba léegi mu ngi fi jàppandi incha allah ba ànd ak dogal yàlla bii nga gis nii nag moom dafay dellu ci wàllu soxna yi nga xam ne xëy na rab daf leen a sonal ba jëkkër jafe leen wala sax mu sonal leen ba doom jafe leen wala sax nit koo xam ne li ñu tuddee jinne wala xeetu seytaane daf ko sonal loolu mooy cuuraay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo di ko suuroo te mu baax ci lool boo demee ci àll bi da ngay gis ku yaroo ci àll bi ñenn mag ñi bu ñu demee ba waxtu timis léeg-léeg duñu nangu benn xale génn ci kër gi te dañuy jël lu mel ni ànd wala fourne moo fay gën a bari ñu daal di boyal ñu tibb ci sunguf yu mel nii daal di koy taal ci kër gi ngir saxaar si jolli nee nañ day dàq seytaane ak lépp lu ñu tuddee jinne wala sax li ñu tuddee nitu guddi mooy xëy na kàddu gën a teggi ne yooyu yëpp xeetu sunguf yi da koy dàq surtout nag ñi nga xam ne jinne daf leen a wala rab daf leen a jàpp ba tax lu ñu jot a am ci alal mu tasaaroo wala sax ñuy wéet di mer yooyu da nga koy gis ci ñu baree bari donc loolu wala bu dee góor ñi mu di leen géntloo di sëy wala bu dee jigéen léeg-léeg yam koy defloo te teggi na wut ju di ko wax ci kaw yooyu yëpp xeetu sunguf yi mën na la ci musal bu ànd ak dogal yàlla kon ñu xame ko noonu te góorgóorlu yeneen yi ci topp nag moom mu ngi dellu ci xëy na yenn yi day dellu ci ngóora yenn yi nag mu ngi dellu ci hémorroïde comme niñ ko tudde woon keroog te moom hémorroïde mu solal ñu baree bari kon loolu lu mot a bàyyi xel la bu ko defee ñu ngi may wax ne xawa si mu ngi préciser lu bari ci aay yi mu doon laaj waaye lu mën a xew rek incha allah bu soobee yàlla des na ci ñëw bu ànd ak dogal yàlla kon nag tey dañuy njëkke rek ki nga xam ne moo tudd Basiiru Sàll naam bokk na ci ñi mujj ñëw waaye ñu daal di koy njëkke rek bu ko defee moom Bachir moomu kat moo xam ne tabia bi mu am dafa nekk ndox maa yu la waaye nag étoile am dafa nekk dernière position ñi seen tabia doon ndox moom nag Bachir étoile bi dafa lëndëm ndeysaan loolu nag moo tax xëy na dund gi am jaar-jaar yu xaw a metti waaye nag bu fonkee sarax yàlla mën na ko dimbali sarax nag li ci gën pomme rouge wala diwlin wala guro gu xonk ñett yi daal baax na ci moom mu fonk ko lool di ko saraxe du ñàkk yàlla mi dara tëwut nga xam ne moom nee na daal ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli leen bu jëfandikoo sarax yi lu mu ci dolli rek yàlla mën na def tawfeex dund gi gën a jàppandi kon tabe bi ndox la étoile bi nekk mariix nekk dernière position ñi seen tabe doon ndox ba tey it sarax yi bu ci boolee jën bu ñorut
baax na maanaam dem ca marché bi rek jën wala mu fekk koo xam ne day ndugg te doolem demewul noonu mu jëndal ko ndugg ma loolu baax na ci moom lool. boo ko defee nag étoile am boobu nag dimanche moom bu ànd ak dogal yàlla mu ngi génn 10 heures safla yàlla na yàlla jégal mu ngi génn 1 heure laa bëgg a wax de 1 heure lay génn benn yoon boobu dong lay génn. altine nag moom mu ngi génn incha allah 10 heures bu demee day dellu si 17 heures. mardi 7 heures lay génn comme moo aaye moo tax bu demee day dellu si 14 heures. mercredi 11 heures bu demee day dellu si 18 heures. jeudi 8 heures bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla 3 heures. vendredi midi mooy 12 heures benn yoon boobu lay génn. jeudi moo ci topp. jeudi nag moom bu ànd ak dogal yàlla day génn incha allahu taala bu ànd ak yàlla mi dara tawut dafay génn 9 heures bu demee dafay dellu si 16 heures te mooy 4 heures. kon mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci loolu daal bu ko defee yàlla mën na ko dimbali defal ko jàmm. waaye it boo jàllee ci ki nga xam ne moo ci topp te mooy góora moom mi kat góora ba tey tabixa bi mu am ndox la waaye nag moom étoile am mustari la moom nag 5e position ñi seen tabixa doon ndox foofu la taxawee. moom nag moo tax baax na ci moom muy saraxe pomme vert moom góora mi waaye baax na ci moom muy saraxe diwlin bi ma doon jikkee léegi baax na it muy saraxe soow wala suukar bekk yii moom baax na ci moom góora. donc kon mel na ni ci benn rek lañ daje ci sarax moom nag mel na ni cat rek a koy sonal waaye nag bu dul woon loolu dundam mën na yomb léeg-léeg nag affaire yi dëgër ba mu bëgg a décourager waaye daal booy boo fonk sarax yi ma wax rek ñàkkut yàlla mi nga xam ne moom nee na daal mooy faalun lima yurid mooy def lu ko soob mën naa ubbi bunt yi mu gën a yomb ci yow yàlla na ko def. bu ko defee nag kon étoile bi moom dimanche midi lay génn benn yoon kese boobu lay génn. altine nag moom lundi day génn 9 heures bu demee day dellu 16 heures. mardi 1 heure benn yoon boobu lay génn. mercredi 10 heures bu demee day dellu si 17 heures. jeudi 7 heures lay génn bu demee day dellu si 14 heures. vendredi mu ngi génn incha allah 11 heures bu demee day dellu si 18 heures. samedi moo ci topp samedi 8 heures lay génn bu demee day dellu si 3 heures. kon mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci donc bu ko defee ñu ñaan yàlla mi dara tawut mu def jàmm yokk wërsëg yi bu baax a baax te li ngeen fi jële ngeen jële ci njariñ bu baax. bu ko defee daal balaa ma koy fàtte xaw si xam naa li nga doon laaj lu bari baax na rek soo ko mënee saar wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko wax yu bi dikkal te ñu baree bari biñ demee ba nga xam ne daanaka jibril am na diir bu yàgg ñëwut ba yenn ci yéefar yi mel ni ñu koy ñaawal saar woowu nga xam ne yàlla dafa ko wàcce woon di ko won ne sa borom fàttewu la te merewu la te lim lay joxe waxtu wu nekk lu mujj ñëw rek gën a baax te yàlla suñ borom dina la jox ngërëm yu bari te moom yàlla moo la defaloon moo la fekkoon nga nekk jirim mu sàmm la ba nam ko toppee ba mu jeex ba ca moo la fekkoon xëy na nga ñàkk mu jox la yooyu yëpp daal ba ca daanale woon ko del waxtaane si xewali borom yi di ko sant te mooy wadduhaa wa layli izaa sajaa saaroow daal baax na ci yow waaye nag boo ko mënoon bindu ko sa limu tur loolu de baax na comme ñu ne sa valeur numérique tur bu nekkee 92 wala bu nekkoon 114 wala bu nekkoon 15 valeur numérique tur wi ak sant bi nga boole ko dal di koy bind limu wadduhaa soo noppee nga boole ko ak lem di ci gàllaxndiku di ci sangu loolu daal mën naa jàppandal mbir yu baree bari ci genn wet gi. ba tey tamit suratu mulk baax na ci yow muy tabaaraka alladi biyadihil mulku wa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqal mawt ba saar wa jeex daal boo ko doon jëfandikoo it
ci wàllu mbind wala nga di ko jàng balaa ngay tëdd ñetti yoon lu mu ci mën a doon it dina la jariñ lu baree bari ci wàllu yaram weeg yooyu kon nga bàyyi ko xel incha allah bu ànd ak dogal yàlla te góorgóorlu ci li ci des nag mooy ñu ñaan yàlla mi dara teewul mu def jàmm defal leen ko ba xam naa démb la xamu bërki démb nag yónnee message du wax lu tax du ñu prononcé wu ci actualité yi léeg-léeg donc xam naa comme vidéo yi du gudd du yomb ñu ciy def loolu waaye saa yu ñu gisee ne am na vidéo buñ mën a jël 2 minutes 3 ngir wax ci loolu rek dinañ ko defaale dañu gënoon a yittewoo rek njaboot yi ñu yàlla booleel muy gone yi nga xam ne dañuy toog ak ñoom ak yu demee noonu ñu yee leen ci seen réew ci bëgg seen réew bu baax a baax ak lan mooy bëgg réew ak ban importance la am ak ban wàccuwaay la ko lislaam jox waaye du tey it luñ ci mën a yaatal ba mu egg ci ñëpp ci internet bi it incha allah bu soobee yàlla dinañ ko def donc kon sa xalaat boobu ku baax ki jël nañ ko te di ñaan yàlla yéene ji ngi ci am mu kawe sa njort ci barke alxuraanu karim dinañu faral di joxe suñu xalaat ci yenn yi incha allah